asalaamaaleykum waa SLBN TV ñu ngi leen di nuyu ñëpp di leen ziare di leen kontaan bu baax a baax di leen jaajëfal rek seen taxawaay ci scène bi gis nañ seen taxawaay bu baax a baax ci 2020 bi waaw macha allah kontaan nañ ci bu baax a baax gis nañ commentaire yi aimé yi partagé yëpp. waaw année bi moom macha allah si ñun ñu ci kontaan bu baax nag di leen jaajëfal rek di leen wax bonne heureuse année 2021 bi yàlla na dàq 2020 bi 2020 moom xam naa waaw ñu sant ko yàlla rek comme li ci jot a am yëpp lépp suñu mbiru suñu borom la kon nañ ko sante rek di ñaan yàlla 2021 bi bañ a mel ni moom. waaw di leen jaajëfal rek di leen jaajëfal bu baax a baax nag di leen wax ngeen wéy di abonné rek ci chaîne bi ci tëbës tous collège bi ndax yu dugalee yeneen vidéo yi ngeen mën a jot notification di leen wax nag 2021 bi ñuy dugg nii ñu ngi leen di waajal yu am solo incha allahu rabbi di leen gën a saade programme bi gën leen a satisfaire tamit waaw di leen gën mën dugal tamit ay vidéo yu bëri. di leen jégalu nag ci des fois ci gëj a dugal vidéo astuce yi des fois manqué temps bi la rek mais ñu ngi ciy jégalu bu bëri nag di wax nag comme dañoo defoon benn sondage ci YouTube bi di loon laaj yan vidéo astuce ngeen bëgg pour ñi wax ci ñi ngi jëloon kii compte Google yi wala secret yi nekk ci portable yi ak tamit ak lan. waaw comme ni ñu leen ko waxee rek jëloon nañ ci trois matières yoo xam ne dañ ko sélectionné woon pour xool gars yi yàlla lañ ci gën a bëgg comme xaar ñu dem ci YouTube bi ñu wal leen ko waaw comme sondage yaa ngi nii ngeen di gis ñu ngi jëloon compte Google yi ak secret yi nekk ci portable Android yi ak application portable Android yi mais bu ñu xoolee sondage bi léegi am na 6 jours boo xoolee. am na 21 votants compte Google yi nag xam naa moo jël pay mu ngi am 57% secret yi nekk ci portable Android am 24% application portable Android yi nekk 19% léegi nag xam naa nag dinañ ñëwalaat ci vidéo yu compte Google yi ndax commencé woon nañ ko sax mais am na yu ci bëri yoo xam ne jotuñu ko woon def xam naa dañ koy yeggale rek. di kontaan bu baax nag gis nañ seen taxawaay nag bu baax a baax waaw di wax tey moom xam naa dañuy créer comme am na vidéo yi ñu jotoon def mais jotuñu woon wane ni ñu créer compte Google xam naa nag tey dañuy njëkkee ci créer compte Google après ñu soog a yeggali yeneen vidéo yi nga xam ne moo ci des ndax xam naa compte Google bëri na ñoo xam ne dañuy ñëw pour créer ko léegi nag xam naa dañ leen wan ñu ngi koy créer. suñ paree soog a demaat ci yeneen vidéo yi léegi mën nañoo dugg suñu Google fii ñu duggee ci Google fii mën nañoo dem ci kaw nii après léegi ñi ñëw fi ñu def ajouter un autre compte comme ñun dañoo amoon fi yeneen compte léegi dañuy def ajouter un autre compte ñu patienté après ñu dugal suñu code waaw comme léegi dugg nañ léegi ci Google bi léegi dañuy ñëw fii ñu def créer un compte léegi dañuy ñëw fii buñ duggee léegi dañuy tànn pour moi mooy man léegi tànn nañ pour moi léegi mën nañoo jël prénom ñu choisir prénom mën nañoo def SLBN TV ñu def suivant ñu tànn suñu kii date de naissance
ñu def home def suivant. waaw léegi gis nga fii indi nañu email yi ñaari email bii mi ngi def tv slbn @gmail.com beneen bi mi ngi def slbn tv 4 @gmail.com bu ñu neexee tamit war nañoo mën a tànnaat beneen comme bu fekkee ñaari yi du ñu arrangé dañuy tànn fi ñu def gérer votre propre adresse kon fii nii ñu créer suñu adresse email boo xamee tey jii bu ñuy dugg tey ci beneen téléphone moom la ñuy duggee nga xamee dina gën a mën a dina gën a mën a am solo léegi mën nañoo def SLBN TV mais nag du am espace lépp day bind collé mën nañoo def 2021 comme ñu gënalee 2021 bi léegi @gmail.com bi mi ngi noonu ci kanam léegi ñu def suivant. léegi ñu créé suñu mot de passe bi nag bi ñuy def ci kaw moom la ñuy defaat ci suuf waaw bi ñuy def ci kaw moom la ñuy defaat ci suuf léegi ñu créé suñu mot de passe. léegi dañ koy confirmer waat. def nañ suñu mot de passe léegi dañuy def suivant patienté léegi nag fii tamit jarul ignorer parce que lu am importance ngi nii ndax des fois dina tëb du la indil numéro téléphone mais bu la indilee numéro téléphone li gën a assuré dafa dugalal si numéro téléphone bi nga xam ne tey jii compte bi bu amee problème pour nga récupérer waat ko numéro téléphone boobu tey moo la ciy génne léegi mën nañoo dugal suñ beneen numéro léegi dugal nañ beneen numéro 70 475 02 47 léegi ñu def suivant léegi ñu passaate xaar suñu code te numéro boobu noonu tey mooy nekk numéro bi nga xam ne moom la ñu war a récupérer compte bi parce que mi ngi la ko defal foofu léegi ñu accepté conditions yi léegi compte bi jàll na créé nañ suñu compte léegi dañuy duggaat fii ci kaw compte baa nekk ni SLBN TV bi léegi dañ koy activer moom activer nañ léegi suñu compte bi léegi nañ dugg fii léegi nag fii am solo tamit mi ngi nii ñi jàll foofu nga xam ne léegi dinañ mën a defar suñu réglage sécurité nga xam ne tey compte bi dinañ ko mën a protéger waat tamit nga xam ne kenn du mën a même bu nit xamee adresse bi ak mot de passe tamit mën naa ñàkk bañ a am accès ci compte bi waaw léegi ñu dem gérer votre compte Google léegi ñuy xaar ko waaw léegi gis nga indi na la information yi léegi fii information personnelle la fii moo ngi sa date de naissance ak mot de passe ak jëm seen léegi gis nga numéro téléphone bi ñu doon dugal sànq fii nii moo nekk nii mooy 70 475 02 47 bi tey su ma fàtte woon tey sama mot de passe ma fàtte woon mot de passe bi war a dugal ko tey ci beneen téléphone mu fàtte sama mot de passe tey numéro téléphone bii nii moo lay dimbali waat nga mën a récupérer waat sa compte waaw léegi ñi jàll données ñëw sécurité léegi nag mën nañu activer waale sécurité deuxième voilà léegi di jàll fii tamit fii def numéro de téléphone de récupération adresse email bi ñu defaat fii tamit
mën nga koo tànn tamit bu fekkee am nga beneen adresse email boo xam ne tey jii mi ngi dox parce que numéro téléphone bii nii mën nga ko ci dugal après numéro téléphone bi benn mën nga koo ñàkk puce bi réer la wala nga voyager wala nga dem foo xam ne daal numéro bi nekkul ci yow mën ngaa jàllaat fii nga dugalaat adresse boo xam ne tey jii kooku noonu yow même bu fekkee nekkul sa adresse yow am nga koo xam ne tey xam nga adresse email am moom xam na adresse email am léegi yow da ngay jéem a dugal da ngay jéem a dugal sa mot de passe bu jàllee léegi xam ñu def suivant léegi na fii mu ngi laaj adresse boo xam ne tey jii su ma fàtte woon sama mot de passe ak sama adresse wala sama compte am tuuti jafe-jafe boo xam ne mënu ma ci dugg sama compte am jafe-jafe boo xam mënu ma cee dugg tey jii te numéro téléphone bi ma ci enregistré doon noonu puce boobu yoratuma ko en même temps comme maa ngi nekk ci voyage wala dara léegi damay jàll fii ma dugalaat adresse email bi nga xam ne tey jii man tey su ma ko dugalee su ma fàtte sama numéro boobu wala yoratuma ko léegi code bi ma waroon a yónnee dañ ma ko yónnee ci adresse email boobu noonu nga xam ne tey jii kooku bu fekkee téléphone bi yow yoroo ko ki nga xam ne moo ko yor da lay mën a yónnee code bi direct nga mën kaa dugal sa compte mën a jàll léegi ñu dugal adresse léegi ñu dugal benn adresse léegi ñu def enregistré même borom adresse bi tamit dina jot message email am bu koy confirmer ne ko am na adresse email boo xamante ji yow yaa ngi koy mu ngi def appel kii léegi ñu retourné waat am tuuti jafe-jafe waaw léegi ñu dugalaat suñu mot de passe waaw léegi adresse ba nekk nii ñu def enregistré léegi jàll na léegi ñu nañ ko bàyyi noonu léegi gis nga adresse baa ngi nekk ci suuf moo nekk ci suuf numéro bi léegi tamit ñu jàllaat ci kaw ñu activer validation en deuxième étape parce que am na solo tamit bii tey man mën naa xam sa adresse xam sa mot de passe bëgg a dugg tey sa compte boobaa mooy loolu léegi man fii lay activer validation en deuxième étape bi lay dugg ñu dem voilà lii la war a indi boo duggee comme ni mel nii lay indi validation en deuxième étape bi nag mooy comme man tey mën naa ñëwee neneen men tey boo yoroon sa téléphone di connecté sax keneen di dugg yow da ngay jot benn genre notification boo xam ne day ñëw affiché sa baaru écran léegi loolu soo ko bëgg a activer léegi da ngay ñëw fi ñu def commencé ñu dugg bi ñu duggee léegi sama mot de passe la may demandé xaw ma retourné parce que beneen compte bi moo activé wu waaw léegi ñu commencé léegi ñu activé compte bi ñu créé léegi ni SLBN TV bi ndax sama yeneen compte yi ñu activé voilà léegi nii la mën a demee nga dugal léegi sa mot de passe daal di def suivant voilà léegi def nañ suivant léegi dañuy continuer nga fii signalé nañu ne téléphone bi léegi compte Google bi
mi ngi connecté ci benn téléphone bu ñuy wax Android Comment Créer léegi ñu continuer mais voilà comme li ma doon wax ngi nii tey su ma doon dugg ci beneen téléphone tey boo jëloon jékki-jékki gis nga mu affiché le écran bii rek jàppal ni am na keneen kuy dugalaat sa adresse ci beneen téléphone fii nag bu fekkee du yow noo ngay def parce que boo defee wii rek kooku doon da nga koy may accès mu jàll directement ci sa compte da nga koy may directement mu jàll ci sa compte léegi ñu retourner léegi comme ni mu nekkee nii dañuy def afficher plus d'options ñu def nii léegi fii mi ngi laaj clé de sécurité wala SMS ou appel vocal yow da ngay tànn SMS appel vocal moo gën nga def nii léegi ñu dem toppatee léegi suñu indicatif dëkk la ñuy laaj ñu ngi Sénégal léegi ñoo nañ def nañ indicatif Sénégal léegi gis nga numéro bi automatiquement indi na ko ndax moom leen enregistré woon ci buntu ba léegi mu laaj ñu fi appel téléphonique wala SMS man choisir SMS moo gën nga def SMS suivant léegi nag code bi dinañ ñu ko envoyé léegi bu ñu jotee code bi dañ koy dugal ci téléphone bi waaw code bi mi ngi nekk 57 léegi ñu def suivant nag léegi jàll na ñu activer léegi tey instant yi léegi nit mënul dugg sa compte te yow doo ko yëg donc ne moom xam na sa adresse xam sa mot de passe tey bu laa dugg foo ñu laaj ko validation de code sécurité léegi xaa ñu déconnecté compte bi léegi di jéem a duggaat ngeen xool nu ñu koy laajee léegi xaa ñu déconnecté compte bi mën nañu dem paramètre direct ñu ñëw compte Google ñu dem ci compte voilà ñu jàll ci ñu xool adresse bi adresse baa nekk ni ñu def supprimer le compte léegi compte bi dañu ci téléphone bi léegi dañ koy dugalaat ci téléphone bi ñu xool léegi lim ñuy ni ñu koy laajee léegi gis nga fii léegi commencé waat na à 0 léegi dañuy defaat fii ci point bi ci kaw daal di def ajouter un autre compte léegi ñu patienter tuuti léegi ñu patienter après léegi ñu dugalaat même adresse beeg mot de passe bin créé woon léegi ni ngeen xool léegi dinañu laaj léegi demande de sécurité léegi ñu dugal suñu kii bi adresse bi SL TV 2021 daal di def arobase gmail.com léegi def nañ suñu adresse email léegi dañuy def suivant léegi suñu adresse jàll na léegi ñu dugal suñu mot de passe dugal nañ suñu mot de passe léegi ñu def suivant gis nga léegi directement léegi nii lay def parce que léegi bu naan léegi validation en deuxième étape code bi ñu la koy envoyé ci numéro bu terminé mi ngi def fii un SMS contenant un code de validation à 6 chiffres à envoyer ou day tëb numéro bi ba ci termination bi 47
comme numéro bi 47 la terminé léegi dañuy xaar ci message bi ñu envoyé ñu ko ci numéro boobu noonu nga xam ne moom leen activé woon léegi ñu patienté tur xaar. waaw patienté nañ ñu léegi ñu defaat essayer un autre méthode fii nii mën na jàllaat ci suuf ñu dugg nii nga fi recevoir un code de validation ou numéro bu terminé 47 léegi ñu demandé waat ko ñu xaar code bi voilà léegi suñu code ñëw na 77 0010 77 0010 léegi ñu def suivant code bii nag moom tey mën na la ko envoyé mën na la envoyé comme chiffre yi mu la envoyé suba yeneen chiffre la lay envoyé waat waaw moom code nekkul bi mu la jox nii rek booy dugaat moom ngay dugaatee non non da ngay toog xaaraat boo mu yónnee waat la beneen code boobu noonu mu lay yónnee waat nag xam nga tey dugal naa sama adresse dugal sama mot de passe te léegi taxul compte bi jàll même keneen bu xamee sa adresse xam sa mot de passe tamit la même chose waaw bu duggee adresse beeg mot de passe bi yëpp loolu la koy demandé léegi numéro de téléphone bu yow foo nga jot ko nga xam ne léegi tey am na kuy jéem a dugg sa compte bu fekkee tamit mën ngaa def obligé nga dem changer sa mot de passe même bu la neexee sax nga ñaax bañ a changer mot de passe ndax code boobu noonu tey jii foog mu jot ko te moom code bi bu ko jotul du mën a accès pour dugal code bi dugg sa compte xanaa dafay nekk di tenter te bu waa dem bu tenter waat Google am na sécurité boo xam ne moom boo tenter waat rek yow mii sax boo xam ne yaa moom compte bi sax booy am na nooy tenter waat rek moom danaa la bàyyi daal quelques jours rek wala nangam moo tax buum daal lu jar a bàyyi xel wàllu sécurité bi moom foo ngeen koy protéger waaw boo ko créé tamit foo ko protéger sa compte sinon moom sama gars yi nga xam ne moom ñoom moom pirate ak kese moom daal mooy seen métier ci wàllu internet bi moo tax pour ngeen bàyyi ci xel rek léegi suñu compte bi créé nañ ko xam naa nag beneen zone bi bu ñu ñëwee dina leen gën a expliquer waat yeneen yi nga xam ne yeneen secret yi nga xam ne ñu ngi ci Google waaw ndax Google moom macha allah bëri na ay secret ci téléphone waaw bëri na yu bëri loo ci mën a def yoo xam ne tey jii mi ngi mën na laa jëriñ sa téléphone doo xam naa ne suñu vidéo bi tey fii lañ koy yemale rek après prochaine vidéo ñi won leen yeneen tips yi nga xam ne moo nekk ci kii bi ci compte Google di leen jaajëfal bu baax nag di am kontaan bu baax a baax léegi suñu compte bi jàll na xam naa après prochaine vidéo rek incha allah di wax tamit kontaan nañ bu baax nag ci 2020 bi comme yi fi jot a jaar rek kontaan nañ bu baax a baax soo xoolee image boobu di jàll noonu yaa ngi gis si 2020 bi moom waaw alhamdulilah kontaan nañ bu baax si yéen di leen jaajëfal rek di leen wax ba prochaine vidéo incha allah jaa ngeen jëf.